del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar di nga am info yu leer ci people et sport politique Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar Feeling Dakar notre plateforme d'information. salaamaaleykum suñu mbokk internet Feeling Dakar TV comme ni koy defee à chaque fois saa bu actualité bi tollee fii rawatina actualité people dañuy ñëw waxtaan ak suñu grand Idali je pense que ni kenn dootu ko présenté Feeling Dakar balaa boobu dama koy jox mu nuyoog mbokk internet Feeling Dakar TV yi ñuy seetaan après ñu di ko woon ci waxtaan bi mon frère Idali joyeux anniversaire maa leen di la ziar bu baax a baax. merci beaucoup Abdou maa ngi lay ziar baax di ziar àdduna di ziar Sénégalais yëpp di ziar waa Feeling Dakar di ziar àdduna. di wax alhamdulilah jërëjëf yàlla suñu borom ba ma fekkee sama anniversaire maa ngi koy sant yàlla bu baax a baax di jul ci yonent bu baax a baax di am mbégte boo xam ne am na commencement mais amul yemukaay tey sama jour anniversaire le 26 avril Wally Seck le 27 avril chaque année ni lay demee saa su ne ma ci sant yàlla nag xam ne sama ànd ak Wally Seck du hasard voilà waaw mi ngi noonu comme ni la ko waxee rek dama lay souhaiter tamit joyeux anniversaire mais Idali fi ñuy commencé dañuy dem ci nga xamante ni moom mooy sa frère di nga xamante ni moom mooy Wally Seck naam dafa woon tëgg le 27 mu annulé ko Sénégalais yu bari naan dafa dem ba amatul budget wala budget bi wàññeeku moom moo tax mu yóbbu ko foog maanaam vendredi samedi dimanche ban jàngat nga am ci li nga xamante ni Sénégalais am na ñu koy wër di ko wax aussi. waaw maa ngi santaat yàlla baax ci sama frère sama patron sama artiste sama président Wally Ballago Seck loolu yaakaar naa lu ñu ci wax rek waxaat la Wally Ballago Seck amul budget pour tëgg soirée wala amul budget pour tëgg anniversaire am loolu waxu yàq la waxu noonu la daal mais ku xam Wally Ballago Seck le centre du peuple ko xam ne yaakaar naa comme li Seydina Omar wax rek Wally yaakaar naa ay programme am du budget moo koy def wala budget moo koy tax du ko def comprendre nga comme ni ma wax rek toujours Wally Ballago Seck lépp lu mu mën a def lu mu bëgg a tëgg mën na ko tëgg parce que yàlla jox na ko ay nit yàlla jox na ko macha allah comme boo xam ne lépp loo xam ne bëgg na ko tëgg mën na ko tëgg incha allah mais nag xëy na li tax ñu annulé ko dafa am nu mu demee muy projet boo xam ne da ko waroon def mais am lu ko tënk lu bëree bëri tax àggul moo tax ñu annulé ko rek te xam na ne di jox fans yi da leen di jox lu leer moo tax tey mais li vogue sax li ñuy tëgg sax du anniversaire mën naa ne rek lim gëj a tëgg ñuy woote foofu rek mais du anniversaire bi anniversaire xëjul vogue voilà mais tamit Idali Wally bu mu gëjee génn yàgg na donc muy génn Sénégal yi doon ñëpp doon xaar ci ses le 27 naam mu annulé ko aussi tamit loolu est-ce que buñ ñooy njort que ni li nga xamante ni ñu ngi koy wax waaw du ñaaw njort lu tax ñu ngi koy wax mais xam nga suñu borom ñun dañuy sabab rek yàlla mooy dogal mën nañ bëgg Wally waxuma la mu tëgg grand théâtre mais mu tëgg stade bi gën a rëy ci Sénégal mais dañuy jàpp bés di génne ay ticket le jour di yàlla ne du am kenn mën ci dara lii xëy na peut-être nii la mënoon demee comprendre nga ñu ci sant yàlla di ci bég dara tak fakas solo ko nag du dara du koom-koom du dara du loo xam ne maanaam lu ñaaw la wala leen mais tout rek moo projet bu àggul la comme ni Omaro wax mu annulé ko comprendre nga ba jëmmi jamono pour gën a jox fans yi macha allah ñu bég parce que toog na 3 mois tëggul te buy tëgg li nga xam ne moo di concert bu mag fallait que mu pare ko carrément pour jox fans yi li nga xam ne moom la leen dencaloon muy projet bi nga xam ne moom la leen dencaloon lu bëree bëri loolu la kese meeru leneen voilà d'accord du ma toog yow te duma laaj sëñ Bada ñëw na Faramaren de noo ko gisee businessman sëñ Bada businessman nga ci wax woo na ma léegi te nee na tey day def conférence de presse kon moo ma jaaxal vraiment sëñ Bada waaw dama koy ñaanal mu am jàmm ne ko bienvenue macha allah mu dal jàmm parce que nee na la Faramaren wax naa ko keroog ñaani seen ginnaaw dafa yaatu parce que président Wally Ballago Seck ginnaawam dafa yaatu dënnam yaatu wax na ko ne dënn góor day yaatu ku ñëw da lay xajal parce que xam na ne moom mooy le centre du bopp moom la yàlla jiital te ñun ñi nga xam ne tey moom lañ topp ci kawam vraiment di ko liggéeyal di roy ci moom lu bëree bëri ci jëf ji muy def macha allah ci lu baax moom day yaatal kon ñun bu ñu yaatalul rek ñun maanaam jëluñu si jikkoom wala tey jàppale wuñ ko parce que dañoo war a yaatal xoolu ku koy saaga ndey xoolu ku koy yàq xoolu koy wax lu bon Wally na nga nekk doomu aadama banni aadama noo mën ni mel rek taf la ci xolam jël alalam jox la ko maanaam Wally ki muy koy gën a saaga sax wala koy gën a wax lu bon kooku lay gën a teral parce que yàlla loolu la wax nee na ki gën a nekk nitu àjjana mooy ki gën a xam ne macha allah dañ lay wax lu bon chaque jour di la sànni lu bon Seydina Mohamed ku nekk xam ne gis nañ ko doon def macha allah Màkka ay mbokkam di ko wax lu bon di ko sànni lu nekk mais tey nangoom ak
gëm yàlla ak muñam moo ko tax tey ci yonente yi moo ci jiitu kon Wally Seck itam Seydina Muhammad lay roy te ñu tuddee ko xalilulaay xaritu yàlla kon day nangu dogalu yàlla te ku ñëw ñu dalal la waaye Sëñ Bara nag na dal mais itam na xam boppam parce que fii du fa mu nekkoon. mais tamit Wally kii Idaly bokk Sëñ Bara instant yi noo leen ko wax mu xam boppam. lu tax parce que dafa yàgg toog gis ngeen ni mu daan attaqué Wally di saaga ngeen jël ko ba pare bëgg ne ko mu. mais déggoo ma ne ni xam boppam. fii ku fi ñëw daara la da ngay defaru force Sëñ Bara président na ko defar ci zaahir bala mu nekkoon ci lu bon dootul ñëwaat xanaa xamoo président Wally tuddul Wally Wàlliw la tudd double bi ngay tourné tuddul Wally de Wàlliw la tudd day defaraate loolu nag borom xam-xam yi ñoo ko mën a xam wala ñi nga xam ne jàng nañ alxuraan yàlla suñu borom dafa wàcc ay doomu aadama mais kenn ku nekk lam sol sa dënn yàllaa ko xam mais Sëñ Bara dina defaru xam la moo tax dafa ñëw kër gu jara ñëw dafa ñëw ci kër président comprendre nga dafa ñëw ci kër koo xam ne nitu yàlla la président nitu yàlla la Wally tuddul Wally Wàlliw la tudd Wàlliw la tudd tuddul Wally day defaraate d'accord waaw li ma laaj Omaro laa laaj sànq mais tamit Idaly bu ñu xoolee donc dañoo gis ki nga xamante ni moom mooy Sëñ Bara di saaga am sax ñi nga xamante ni xam nañ leen ñu jege Wally génn ne Wally ñi muy saaga ak ñu koy wax lu ñaaw la gën a favoriser wala la gën a bàyyi xel ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa nekk par jàngat aussi nga am ci loolu. waaw boobu jàngat boobu mooy li ma lay wax rek toujours sénégalais yi dañuy maanaam dañuy li benn waay waxoon dañuy jaxase xelu opinion bi mais seen i mais tamit loolu dëgg la tamit. yaa ko dëggal mais bien sûr. waaw d'accord Sëñ Bara daan toog di saaga Wally Idaly waaw d'accord waaw di saaga sax yéen ñëpp waaw li mooy li ma wax sànq nee na Wally nee na xoolu koy saaga ak ko dul saaga moom na nga nekk doomu aadama rek nga ñëw mu defar la wala déggoo li ma la wax mu defar la Wally Seck ñi muy nekkal ñun ñëpp ay kilifa lañ ay mag lañ comprendre nga xam nañ li tax ñuy topp ci Wally Seck xam nañ li tax ñu nekk ak moom guddeeg bëccëg je comprendre nga mais Sëñ Bara dafa am ndimbalu suñu borom parce que Sëñ Bara ku nekk xam na ne fa mu nekkoon baaxul comprendre nga moo tax mu ñëw fii doful mais bu ñëwee fii day defaru Sëñ Bara ku nekk xam na ne gis nga keroog ni mu commencé changer te day gën a changer incha allah ci kattan duñ ko wax dara président du ko toog ni ko waxeel nii parce que président du wax kenn waxal mais ci zaahir ci baatin laa la wax Bara day jub xocc lu mu doon def da koy bàyyi président moo mel noonu boo jàkkaarloog moom mu roof la loxo bi da lay roof pexe roof la lu sedd guy soxal doo wax lu bon barke alxuraan karim xam naa tax ma wax la ko président bëggul ku wax nit lu bon moo tax ñun ñi sax ku wax lu nit lu bon wala nga ŋàññi nit wax lu bon da lay mere barke Serigne Saliou bëggul lu bon xamul lu bon Wally moo mel noonu barke Serigne Saliou Sëñ Bara force day tranquille noom tey Sëñ Bara gëmul dara xam nañ ne gëmul dara Sëñ Bara business man la gëm xaalis lay jaamu ñun xam nañ ko keneen xam na ko mais teewul bu ñëwee dañ koy recevoir comme président mooy suñu lépp mooy suñu kilifa dañ koy recevoir yaatal ko mu nekk si jàmm ne ko dalal jàmm maraban d'accord loolu kese la mais Wally Seck ak Sidi Diop Idaly même sax bu amul dara peut-être ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko jege aussi ñoom mën nañoo njort que ne am na lu ñu jàpp parce que boo gisee Mario Mbaye dafa jëndal Sidi Diop micro en note comme Wally noo ko gisee Mario Mbaye sama rak la Mario Mbaye waaw maa ko njëkk a xam Sénégal ah bon barke Serigne Saliou Mario Mbaye maa ko njëkk a bindal article muy jàmbaar nag koo xam ne lu mu am barke alxuraan bokk na kook non dama ko xam Mario Mbaye man maa ko njëkk a xam Sénégal maa ko njëkk a bindal article Covid bi 2019 premier Covid bi moo njëkk a bind jàppale goxam maire Kër Massar 20 millions ci laay waxe de ci télé laay waxee Mario Mbaye maa ko njëkk a bindal loolu Diaspora 221 moo njëkk a bind jàppale goxam ci Covid bi 20 millions boobu mu ngi Italie di fuwal nekk 2e division boobu kenn xamu ko ci internet bi man rek maa ko xamal benn Njongu Mbaye mii wooy moo ma ko présenté woon kon Mario Mbaye yàgg naa def lu baax tey macha allah lépp lu ko yàlla may ci alalam da koy tas doomu aadama yi kon moom woo naa ko barki démb mu ne ma c'est le Sénégal qui gagne te noonu la demee comprendre nga jëlal na Sidi micro mais nag micro en or est-ce que en or la est-ce que rouge rek mais Wally Mario Mbaye ni nga ko waxee nii am nga yaakaar que ni dina jëndal Sidi Diop non macha allah mën na teraanga bu nekk waaw mais micro yi duñu benn woyu duñu benn micro duñu benn xong na nag micro bi xong na mënuma la wax ne or la de xong na mbay joxo micro bi ma xool micro bi ne micro bi non bii bu bees la bii 12 millions nouveau micro de Wally Bala ko teg bii 12 millions la jar nee na changé non 12 millions la jar avant sax li yàgg na yàgg na ñëw mais tamit noonu mooy tamit Idaly bu ñuy waxee ni Mario Mbaye dafa jëndal non nangul naa ko Mario Mbaye sama Sidi Diop micro en or tey ngeen bëgg a génn ni kon day yaakaar ne ba tey li ñuy déedéet yow nangoo de
micro bi am na 2 mois parce que ba koy jël parce que 2 mois woyu ñu ñun. mais léegi da nga commencé fësal bu ñu déggee. waaw déggoo li ma la déedéet tey lañ commencé woy duñ ko génne ah da ngaa bëggoon ñu génne ko te woyu ñu waaw. waaw Bakar waxal waay. waaye Babacar waxal waay yow après. non non Mario Mbaye li mu defal Sidy Diop. mais Babacar wax naa moom. Mario Mbaye li mu defal Sidy Diop. dina ko defal keneen ak keneen ku artiste bu am ci soxlaam parce que xam naa la kan mooy Mario Mbaye. te nag barki Seexul Xaddim dama koo xam nee naa la 2019 laa xamoon. boobu kenn xamu ko. xam naa la mu yor ak la mu mën. Mario Mbaye du xale boo xam day ñëw pour wër buzz wala affaire yooyu. li mu yor daf ko liggéey ànd ak yaayam ak papaam. yaayam yor lu bari. papaam yor lu bari. xam naa kan mooy Mario Mbaye maa ko njëkk a xam fii. kon alalam bu doon da koy dóor wala mu koy def feneen ñaari yat la ñëw soirée mu jeex. mais toujours day teralaate. sama rakk la sama doom la sama lépp la di ko ñaanal jàmm. bon va tey nag incha allah ñoo ko invité incha allah weekend bi yëpp. ku xam Mario Mbaye xam ne dafa bëgg Wally Ballago Seck ba mu jeex waaye dafa bëgg Sidy Diop te jàppale Sidy Diop Sidy ndaw la nañ ko jàppale. mais micro du ñu benn nañ xam loolu rek. d'accord micro yi du ñu benn 12 millions ak 4 millions du benn. d'accord barki Seexul Xadim. mais ay millions la rek. waaw mais civil dafa ëppante wala. d'accord du ñu benn de woykat du ñu benn woyu du ñu benn. jikko yi du ñu benn xel yi du ñu benn. xoolal boykat bi affaire yi mu def barki démb ci soirée am. ci affaire Mame Ndiaye Savon bi xam nga loolu mooy ñàkk professionnalisme. loolu tam naka nga ko non ku mel ni Mbarta ñàkk professionnalisme. taxaw naan Mame Ndiaye na dëkk man maa koy jël si. parce que amuñu professionnalisme amuñu maanaam seen staff baaxul dara baaxul ci ñoom. loolu moo ko waral tey loolu dafa ñaaw ci woykat boo xam ne da nga ne da ngay dem ëllëg sama gars yi mooy loolu dañ moytu. d'accord wàllu bokkul ak ñoom ba pare date yi. benn date moo am Paris benn date moo am France le 26 incha allah juin moo am gars yi defuñu Europe defuñu ñemu ñoo liggéey di xëy di wàcc fajar ñuy dang-dang yi ah di guddee teel a xëy naajee wàcc ba pare jël seeni euro di dem ci koo xam ne amul sax album single la am di dem non non gars yi baax mais loolu moom xam nañ ne Wally Ballago Seck mooy le centre du peuple dañ ko xaar incha allah. d'accord benn date am le 28 incha allah. d'accord te Stuttgart ak Wally Ballago Seck. gars yi Kaaman doguñu de. d'accord ñi nekk Europe diaspora bi doguñu. barki Serigne Saliou. d'accord amoon naa mbégte Mari Ndiaye mais moom Mari Ndiaye mais moom ma ko wax. amoon naa mbégte. ah amoon naa mbégte dina daal. waaw maa ngi kontaan ci yow bu baax a baax yow sama xarit nga sama lépp nga soxlaa ñëpp ñàkk te ni mu demee la sax ne kon émission bi day gën a bëm bu ñu dooree incha allah ba samedi ak dimanche mardi ñu toogaat kër ga gën a ràcc incha allah jàmm ci yow Feeling Dakar sa kaw ca kanam. jërë ngeen def suñu mbokk internet Feeling Dakar TV comme ni koy defee à chaque fois di dalal suñu frère Idaly je pense que dégg ngeen lu mu wax di leen jox di daje ak leen incha allah jaay ngeen del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar di nga am info yu leer ci people et sport politique Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar Feeling Dakar notre plateforme d'information